Ano Baye Fall moo ngi waaw mu ngi foofu. honorable présenté wu. honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nekk tête de liste coalition Wallu intercoalition Yewwi dans le département de Mbacké. mu mel ni gis nañ la léegi nga woote arrondissement impression yi nga am ci bopp. waaw woote nañ bi si dal woote nañ bu pare ni ko yoon waxee bureau numéro 53 di woo askan yëpp rek ñu génn massivement ñëw woote si parce que gis nañ ni fi ñu toll may wax ak yow bi mu di jotee am na bureau yoo xamante ne 53 personnes ñoo fa wootee am na ñoo xamante ni 60 kon yooyu ba tey dafa xaw a néew ndax bureau boo xam ne 300 bu heure bi jotee nga woote lool man damay woo ni ñëpp ñu ñëw massivement woote si ndax taux d'abstention bi laay xaw a ragal mu xaw a faible te loolu du jox avantage li nga xam mooy coalition bi wala c'est la liste nationale. di wax aussi tamit maanaam yéex gi nga xam yenn bureau yi yéex nañ ko ubbi di interpeller aussi ministre bi ak sous-préfet ñoo xam ne aussi nañu gën a veiller ci élection yi rawatina digg bëccëg ak ngoon gi. parce que gis nañ jégg nañ ñu am na ay nervis yoo xam ne jël nañu ko pour indi leen si dëkk bi ngir ñu saboter élection yi bu ngoon jotee ak digg bëccëg yi loolu nag dañu ñu wax ñëpp ñu pare. pour que téye seen résultat waaye tamit xam ne bëgguñu fitna provocation bu leen mën di jox tamit nañu xam ne provocation boobu ñu bañ ko répondre xam li leen tax a jóg bu ngoon jotee sanis bi yëpp génn pour garder seen vote ba kar ñuy publier li nga xamante mooy résultat yi le meilleur qui gagne. ñu gis la ci centre de vote bu Darou Manane Al Azhar lan moo doonoon tànk. waaw centre de vote Al Azhar comme man ni ma ko yoon def mooy fu nekk war naa faa dem nemm ku xool ba xam sama mandataire ya fa nekk est-ce que def wote nan est-ce que wote woon est-ce que manqué na dara wala manqué wuñ dara aussi tamit wutal leen ndox ñu naan yooyu yëpp mooy li nga xamante moom la wote def naa ko en tout cas di sant bu baax a baax. kàddu yi ngay sànni. waaw di sant rek xam ni moom bis bi day bis bu am solo ndax bis bi suur bi ci la ñu askan wi war a déterminer seen assemblée boo xamante ne mooy durer 5 ans kon nag ñooñu war nañu génn massivement ba xamante ne assemblée du ñu fa nekk pour si di doxaloo xam lu leen naqari la tey nañ ko war a génn pour wane ni assemblée bëgg nañ bu baax wote mais buñ ko deful tamit ëllëg si biir lu am lu nekk